Batayler yangi bawan reu mi fesna nungi lay lay di roy bay lay ci dine lay Mamadou Makhtar mangi ziar mbok julit bu baax di len wax ni sen dom sen harit sayidina isa lay sen mo len di wo ci sop koru suba ci internet bi layen tv nek neppetewe a 21h ci baaxu bay lay lay salam bismillahir rahmanir rahim ginaa buñ sente yalla julit ci sayidina limam alayhi salatu wassalam di ñaanal bay abdullahi ci wallahi yalla gën ko fe yagal lol ta ndax wer mbokki xaritii so pays tay inshallah rabbi tay ji a 22h dañuy amal ben sopkor layen tv di ko taxawal inshallah rabbi di ci andax mañang lay bu dakar ak seydi ciow bu ciaroy inshallah rabbi en direct lay don facebook youtube bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim la hawla wala quwwata illa billahil azim ginaaw bi sante yalla julli ci bayil ay alayhi salatu wassalam ñu ngi leen yu tay a partir de 22h sop koor en ligne facebook ak youtube di ci wo sop yépp ci wo sop yépp ci and ak soxna lay seen lay dakar ak ibou lay bu maaw ñu ngi leen yu wo yi ñepp a partir de 22h inshallah rabbi